kendo xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nopp ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxas sa dret bi ba mu set wetch tay gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman gi day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkkeur yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy de nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcelle kilé nan wéri ban mo ci gour yalla deug da nga nan wéru koor mom do nguy ñew fit yépp juk taxaw té dañ koy kon dañuy konté wéru yi nan ñaari fan ci dess ñetti fan diko wacc ba mu ni put ñew ba par naaj bi day melni ku ñëkënte ak mom yow mom mi nga xamni yow la yaakaroon sama aduna mak patas mbay fimni ni mënatu ñu giin mënatu ñoo dem duñu ambiance duñu rythme ba ñun furi ndoko ñun kon lu ñu lekk ah ay yalla dañ na gimin gum xar mom dina am lu ci def bari wéru ko day dugg rek naaj bi sa sap wéru ko day ñew rek naaj bi genn ni tepp ci kaw tabara mënoo dem kay même 2007 hein kay ma gis le pardon yow tabara dañ la joxul profilu kilifa wala dañ la joxul ay responsable ci kër gi wala ma patas mbay dañ la ndruwul nitu diine wala nitu islam wala ñu dul wor ba waral ngay solo comportement bi ngay solo ci koor gi hein da nga def wala pareñ pareñ ñi pareñ ci armée ya dama ni li nga sol du cëlinu koor la la wax danaka li sama tendance la de da dama ko bëgg waaw waaw sama yëf ngay tok di commentaire ba nga neex wa légui am nga neex ko ko may wax mëna ci jëfënte ay kaddu ndax bakkar bëgguma nga tek nu bakkar ci koor gi mënu no nekk magum jëm xey so ba ngon lek nu nanu ba paré mu melni do no xifal ndax li day yak koor mak ay nit lañu mën nañ la seen sul xel simile wu yag du du ko yek ay nit lañu yow sa koor jeex na ba paré ndax xamna sa xel nga ci man fatou farikala ma sha Allah nak defé na bo woré rek bëgg deugal sa koor é li ma sol sa yoon lu ci nek é nit day mandu manu voilà très bien xam nga batu mandu bi ngeen ko diggé ba légui moy yow tabara tabara bu mëna ñuusul ci koor gi nga xam lepp deug la ay ñuus li mako sélanté ci kër gi man du ko ré ma wan la len je suis responsable et digne deug nga ma du ko da nga neex bayi nga lolou ba
xam nga la metti sa li nga xamantene ci ngay sutur la ci ngay tedd bu koor gi ñew du dox waxal xola benen métier sa xola jeex mo topé sax man damay am li dox ak lu dul dox nga men ku jëm duul ma sil nga men ku jëm deju ñago du ñuul ma xana nga top couleur bi wex bi gënul de blanc bi gënul tout noir ni mom lu ko wor ak yow ñu wara xor suñu bop nit dal bo nekk ci kër yoro amu dërëm rek ñu bëgg la jappé ben dom ram li mom nga dak ci kër gi mom ba way ñaxat imbécile la way hein google ñaxat imbécile ñaxat naka la mëna xeyé xamna ñun fofu lañu jëlé ndek wa déng manam fekk ñaxat jël place ba ciéné bang yi ciéné table ji té ko fofu nonu ma ñëw ni la ana ñaxat ñina ma ñaxat xeyul manam do xeyul ñina ma réew rek ñaxat sok mu do sokala la mujjé ñaxat réewul dina japp ko yow ya nek mag mo xam mag mu réew déng ma yow patat xana da nga dof yow dem di may nafle ci guddiga gisoma di may nafle gisoma way xana nekul nafle yi ngay nafle rek ma yakana nafle normal la da nga dig jakk yi di sabé non heure bobu jakk yépp di dir wéru feñ mi ñi di wor tay akon woro da nga xam ni ñi di na wor man dama musuma yegni ni ñu wor na ndé indil mbu mburu mi indil mburu mi du ko ya nga jaawale gaay woru ñu rek indi mburu soxla bi ndaxat mo téla wacc rek dé gaay woruñu dé ndaxata téla wacc rek dé xam nga patas do xalé magum jëm ga dé nga ma lo def ya ko tay bay lén di aveugle wér wi né nan dem ci guddi lépp ni ñi gis nañ ko wor nañu ni nak mburu mi nga xamp ni téré wala yegg li sa ko dé wa wala wayo man dina fi ni wayo magum jëm mu tollu man dina fi nek ki xomaat mburu bu fe nek na damay tok na numa lé dama xol numa lekke mom faama def ko mom beus buma gisse sa nga yey wala sa foot bi day japp tout toy kéro nga may xam patas yow kéro ngay xam man may kan magum jëm bu toll ni yow nga ay kumay simbal ci koor kulay simbal kula jaay café gi jil boutique moma ko jaay moma jaay mbo chocolat moma jaay café gi ci ba dose bi mat la dozu masana dozu ya jot nga gu xam nga dozu masana masaw lo moy lolou lamoy lolou mo mënuma jënd sa mburo paré ñëw ba fi bu nga may laaj ay dozu masana masaw la lek gi neex na am neexul ba paré nga na fi na ma ay ci ba paré nga fi jël togal bay sumay wax boy wax sumala yew wi bu mala yewul bu jog dé da ngay xaru da nga def xam nga min sang mi nga sama loxo bi jugal damal ñu xol ñu organiser pour mëna ndog ay damay añ de tay mom damay añ mom dina ko def mom añ mom dama koy def mom añ mom dina ko def mom mom ko mal kala jël la gëj wax añ mom dama koy def mom mier mom añ mom dama koy def mom bëpp do na la fi une heure fek de nga añ de man nak war na xolal sama bop nak bala ma wax dara am ko rek fokk sama xol tang wala ma yuuxu wala ma wax ba gëdd no paraat mbay mi dama koy lijeenti yeuglu na ma ñew lay jëg ci gëna na gëna ci kaw kay kay ko ci tay bakkaya suma dajé woro mom muy ñew gaay du ko gis fur fur la nga def ko ci saxu gaay ufuma ko deñ wala ko ko ay
Je suis pas glé de ma guise, mon nom, mais anamou. Mon nom fonto. Mon nez comme ça, mon nom, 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 mu jangal yow mo dal la ñokk jël fi jox la cheikh bar ne ko ponkal la way na alcorane dugg ci bop bi ñanko sey yi ngay def yeb ay pexé la man xamna la may sa bay deengum chaay chaay bu nek ci yow yeb ci man nga ko jëlé na ma la gënon deug ma la uppi pexé ma la uppi stratégie tam nga sa bu koor gi ñewé nga wo ay rap commencé indi ay jukkay bes tak ay jukkay yo xamanteni bu koor gi jexé dootul nek ci yow bo malen ñoo ñoo sem bop lan bo malen nga dakk leen ñu dem na la leen tak nga leen comme bu koor gi ñewul do leen ñew ci man bu koor gi ñewé ful kan la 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 bu malen ko waaw bu malen ko te ñakku nak sa dof gi rax na rewone dof bo xamanteni xam nga lu bax ak lu baxul lama faax lu baxul han yow ñanku barki de mo ndjay amul ay sa ndjay jox ma fi ciep mo ñeu jox la nga ma ciébi da fanan ah ma am be sama ciéb fa ma na xala ah dof nu mi xamé ciébu da fanan ak ciébu fanan ciéb la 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 ciébu be sax ciébu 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 be sax ngay xam lo xal sax xal xal xali son yobul ciéb bu be ni koy lek ak ciébu fanan du bok xari dof nu la xari dara jot len waaw wa ma sama ma sama ma sama mo ngi ñu tayuma wa wa kay nga ko sax man sax tem bi dalul ay ciéb bi xar bi da fanan waxuma lol moy koor gi nang ci fas jom ñanku ba nga juddo ba jonne yalla tay muso wor deng yalla jox na la fukki wer ak ñaar mu na la fukki wer ak ben yep nekkal ci sa no fly ben wer wer ko ngir man na nga wor mama tout ça ça ak kol mom sa tourne sa fal sa man kom sa wax daga mom ma wax deug ak kom mom kom re ci ma la ko yakal mom ma xam ben un bi sax do ko le wala mo te wor la mo do sigi te wor benuma la mo te la yo ko xal bu ko amul na wer way way amul do fala wele damay laq sa gadde deng la ma wax yo wor lo ci kor lo ci ragal la mo nek ci kor bakka dama xif kor yepp may xif la mom bo bu wala limay mal ak limay xif mom man na wol amul pole mais kol damay xif la la mais koor bo dende xif ak mar lam moy dess ci koor gi xam nga waxa ñi wol di nga wor de na keur gi sama keur ha ha ma ha da nga dag sama loxo dedet ala ko dogay sama gem nga dencu man ma lay jox lu ngay lek di wa ma ah yow la gi afam lek wa ke koñ dekk bi ñep wor di bo bu ñep wolé gaay fi ma yow ba yow la nga neex da nga dem saan ba ma man dama lay wax lu leer pour ma xalé ba mo nga ñu fekk may top nga na ma lu tax wolo da may téléx ne allah xonté ma sama jëm mom mënu mako waaw ma mënu ma xey so bo ngone waaw fadjal waaw ba bon eul bon timis la lay dok wa yo pour lan pour lan lan bon man da fekkata na gaay wa koli nangou lañ man suma xey ma la sa ben bana ay takku sam ma la deuxième bana la sa som dox ba lay ma mana wol wel yeb xa ko nga nga ko sax duma ko rete ngay wax yo bo lekke banana la ndox ko rete ngay han bu ma fonto kor gi kenn mom ko yalla ko mom amul wa kor digali sunu borom ba na jox koram jël ñun la kay jox dinañ ko jël ñun ñoy wor wor gi koor gi ñun ñokay wor de ñanku mënuma boole wor ak ñak des pass ak wax ju bari mënuma ko de nga do wor na ma am ci jamm yalla bak yalla may wax may xaa ben ba ken leg na ma ñanku ak wolal kelle la wax ken kuma ko na ma ñanku wolal do taxa waxat leg na xëd dem mi no xey def han la mën nga xëd dem bu nga xëd ñak wor lo xey def xëd bi yama yede wa man wallahi si waxna ma do ndax kum ba bu ma kan ye sama nelaw mu do momay na ma tatac ñanku yo xër ma mu ne ba ma bo ye xëd wa mu jaka jaka sa na ma ñanku afé dess na ma xa dafa dess mu no wa da ka dess mu ne mu ni pulop do xëd nga dem woro tay wa sa lo du xëd lo dess na do na baxna ndogu leg mu jot bu soobe yalla bu ma taaje sabab ndogu nga ñew ne ma papa café waxuma la café nga na ma papa mbur ma laq sa gat nga xam waaw togal nonu ñak jom nga ndar dundé ba dé di nga dé ñu tek la ci jak né ma lo xey sédé manal ku ñak joma dé ni bakka wallahi sama jogu ne day dool